Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw bi ñu leen nuyuwee jox leen seen wàccuwaay tey nag ñoo fi ñëw nar a wax ak mbëru làmb yi gannaaw bu leen président de la république Macky Sall recevoir démb dañ leen gis ñu génn di def benn conférence de presse naan ne dañuy jàppale Macky Sall ndax Macky Sall moom moo leen jàppale. mais waa ñu dugg ci sujet bi dañuy ñaan képp ki nga xam ne nii gan nga ci chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñu vidéo te abonné goo nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi wax ñu saxlaat ci commentaire yi. liggéeyal tey ñu ñoo fi nekk mais jàppaleen ni monde de la lutte moo nekk suñu ginnaaw te tamit aussi jàppale suñu wàllu liggéey ku ñu ko def ku ne rek ñu dañ la war tamit aussi jàppale pour man lu ma gis mooy que président jàppale na làmb jàppale ne sport bi lépp ñun tamit aussi dañuy jóg pour jàppale ko toujours su loolu la waaw ñu dañ jóg tamit aussi pour jàppale ko te tamit aussi ñu ngi si ginnaawam muy man muy Modou muy Boy Niang muy Gris Bordeaux képp ku fi nekk rek pour Sénégal ñun dañ lay jàppale parce que Sénégal moo ñu ñor Sénégal moo ñu ñor kenn du fi nekk ñu lay xeex wala ñu indi benn jafe-jafe bu ñu ko defee rek que Sénégal lañu indi jafe-jafe que Sénégal lañ xeex dañ koy jàppale ba keroog mbiram di jeex kenn ñëw ñu jàppale parce que Sénégal moo ñu ñor ay citoyen lañu du dëgg Sénégal lañ juddoo fi lañ yaroo fi lañ màggee suñu maamaati maam fi lañ juddoo fi lañ yaroo fi lañu màggee kon ñun Sénégal lañ bokk war nañu mën a wax suñu xalaat ci Sénégal toujours su loolu la jàppale ñu duñu gën a gore pare nañ pour jàppale Macky Sall ba keroog wàllam di wéy kenn di ñëw ñu jàppale la Sénégal moo ñu ñor voilà loolu la ñu ngi si ginnaawam di ko jàppale lu mu dugg nañu dugg te ku ko xam tamit xam ne jàppale na mi ngi liggéey dëkk bi on dit la vérité jàmbaar la nit bu nekkee ci réew nekk njiiti réew yàlla teg ko fi non nañ ko jàppale nañ ko nangul liggéeyam jàmbaar la liggéey na ku ne gis na tamit aussi ni Sénégal mu ngi yokk balaa ngaa xam nga dem ci dëkk Afrique yi Sénégal mi ngi avancé nañ ko jàppale ba mandaam jeex keneen kuy ñëw ñu jàppale la parce que Sénégal moo ñëw pour jeunesse yëpp ñun nag lu ñu am lekk ñu ko ñu kase bàyyi suñu mbokk yi wala ñu bàyyi suñu supporters yi ñu nag ñëpp ñoo ko bokk Sénégal nañ xam ne benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar beneen bi tamit mooy yëngu-yëngu dëkk bi na gars yi delloo si xel yi bu baax a baax a baax te xam ne tamit aussi ku fi gaañu jàpp ni sa bopp nga gaañ képp ku fi am problème jàppal ni sa bopp nga gaañ sa askan nga lor ni ñu waat xel yi bu baax rafetaat ju koy saaga yi mun na ñàkk du dëgg loolu ah voilà saaga yi mun na ñàkk comprendre ma expliqué kilifa diine yi kilifa aada yi ñuy jàpp tamit aussi lu leen neex rek waaye wax ku jóg rek wax lu la neex nañ ko xolaat bu baax parce que Sénégal mosul mel nii nañ xolaat suñu bopp bu baax te xam ne ñëpp Sénégal moo ñor Sénégal la ñu bëgg mu avance jëm kanam wasalaam ba ci kanam. ah ilaha illa astaghfirullah. Ferme-moi. Moi, je suis choqué. sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo dégg nañ kàddu yi nga xam ne nii mbër yi yëkkati nañ ko ne dañuy jàppale président de la république Macky Sall ndax Macky Sall moom moo leen jàppale mu doon li nga xam ne nii nag pour man jàpp naa ne lu ñaaw la ndax tey jii nii mbër yi ñoom dañoo fàtte ne li ñu doon nii askanu Sénégal moo leen ko def dañoo fàtte ne bu ñu amee combat askanu Sénégal ñooy génn dem seetaan ji seen combat ndax nit ki nga xam ne nii plus de 11 ans jàppalewu la mu dem ba mu dese ko 7 mois mu ne daf lay jàppale yow loolu bu nekkee nit nga sa xel war na mën a tey ndax tey jii nii ñaata yoon la mbëri di taxaw ci plateau télévision yi wala ñuy taxaw ci rajo yi wala ci télé yi ci émission yi ne dañoo bëgg état de Sénégal mu jàppale leen boobu ba léegi état bi tànkamulu leen kon bu ñu demee ba mandat bi des 7 mois ñu leen di soog a recevoir ndax ku nekk bañul président de la république Macky Sall recevoir la ndax tey jii nii ñun ñëpp ay sénégalais lañ ñun ñëpp am nañ droit président de la république Macky Sall recevoir ñu ndax même bu nekkee ne président de la république Macky Sall ñun àndaluñu ak moom àndaluñu ak doxin bi nga xam ne ni mu ngi koy doxal ku nekk libre nga bu la président de la république Macky Sall woowee bu la neexee nga dem bu la neexee nga bañ a dem kon donc tey jii nii lu ñu rafetluwul yéen ñu recevoir leen ngeen dem rawatina ngeen génn di def conférence de presse ne da ngeen di jàppale président de la république Macky Sall
mais damay fàttali ne mbër yi est-ce que seen làmb ji am na sponsor tey jii nii yàgg ngeen jooy ne làmb ji amul sponsor mais moment yooyu noonu kan ngeen di gis askanu Sénégal ñooy dagg seen ticket di dem di seetaan di seen làmb boo leen defaree ay tiset askanu Sénégal mooy jënd tiset yi bañ na ko ba ci moodu yi sax dañuy fay pay-per-view pour mën a seetaan seen combat kon donc ñun ñu ngi jàpp ci làmb ji. pendant ce temps nguur gi fan la nekkoon pourtant nguur gi mënoon na leen jàppale ndax boo leen xoolee société yu ci mel ni LONASE yu ci mel ni POS et cetera nguur gi moo ko moom société yooyu noonu mënoon na ñëw jàpp ci làmb ji sponsoriser leen may leen doole. mais yéen nag doo leen ay góor ndax boo leen nekkoon ay góor nekk ay nit di ngeen xam ne bu baax a baax tey jii nii boo leen demee ba yëkkati kàddu askan bi di leen déglu askanu Sénégal moo tax ngeen doon li ngeen doon. boo leen demee ba président de la république Macky Sall di leen recevoir askanu Sénégal moo leen def li ngeen doon kon tey jii nii waroon ngeen dem ci côté askan bi waxuñu leen ngeen àndal Sonko waxuñu leen ngeen àndal Macky Sall mais ngeen ànd ak peuple Sénégal ndax peuple Sénégal moo leen def li ngeen doon. boo leen demee ba doon ay star boo leen demee ci ambassade ñu may leen visa ngeen mën a tukki ngeen di am seen kër di fay ko ay millions askanu Sénégal moo leen topp bu nekkul woon sénégalais yi ñu leen di suivre di seetaan seen i combat di abonné ci seen i chaîne YouTube wala di abonné ci seen i page Instagram Facebook kon tey jii nii kenn du leen xam mais nag billahi wallahi taalaay jeunesse bi yeewu nañ jeunesse bi moom ku ko fi nekkal mu nekkal la ku ko fi nekkalul du la nekkal ndax yéen tey jii nii da ngeen fayul naar bi xoromam rek te sénégalais yi moom yeewu nañ bu baax a baax yéen ñëpp la ñuy boycotté yéen ñëpp la ñuy dem ci seen page Instagram yeeg Facebook yi désabonné da ngeen yaakaar ne président de la république bu leen xëccee ci côté am jeunesse bi dafay ànd ak yéen dem farali ji président de la république da ngeen xamul ne jeunesse bi làmb ji ngeen di bëre moom lañ leen toppee bu weesoo làmb ji ku nekk dafa libre tànn lu ko neex. bu leen yaakaar ne mbooloo bu leen topp rek boo leen demee def seen choix politique ne da ngeen di jàppale Macky Sall mbooloo bi dafay ànd ak yéen ñun làmb moo tax ñu topp leen te man moom à partir aujourd'hui dootuma seetaan ci làmb dootuma xoolati mbër bépp activité bi nga xam ne nii mbëru làmb mu ngi koy def man dootuma ko seetaanati bu yaboo mu leer leen te képp ki nga xam ne nii Sénégal ñor na la te képp ki nga xam ne nii Sénégal tax na ngay xeex demal nga désabonné ci mbër yëpp. xanaa menn Tapha Mbeur daal laa xam ne mooy mbër bi nga xam ne nii mooy yëkkati kàddoom di ñaxtul askan bi mooy yëkkati kàddoom di wax lu metti askan bi moom mu ngi ci côté askan bi ndax xam na ne bu baax a baax li mu doon askan bi moo ko def mais yeneen mbër yu ñuy wax mbëru VIP Modou Lo Balla Gaye Eumeu Sène et cetera yéen ñëpp da ngeen a trahir askanu Sénégal ndax da ngeen fàttali leen fal Olof Njaay nag dafay wax ku fàtte lu la fal sa follee ko dafay gaaw mais yéen nag da ngeen fàtte ne askanu Sénégal moo tax ngeen doon li ngeen doon mais wallahi hazim li ci kanam rawti bët 2024 ñëw na ba pare Macky Sall 7 mois moo ko fi dese kon boog fexe leen seen diggante ak askan bi mu rafet fexe leen mar naan bu mu taxan ngeen naan fóotit benn 500 millions bi leen di jox boo leen ko séddoowee ku ci nekk sax du am sax 1 million xaw ma 2 millions te yéen ngeen di fay ko ay millions lu tax ngeen di fay ko millions sénégalais yi ñoo nekk di leen suivre sénégalais yi ñoo nekk di dagg seen tiset di jël seen i carte mais yéen doo leen ay nit tey jii nii waroon ngeen fay sénégalais yi leneen lu dul di transhumé di dem ci Macky Sall mais nag sama gars yi vidéo bi tey loolu la woon di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf